فيا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية يا حي يا قيوم يا الله ربنا يا سراج الأولياء دمني اتصال يا محمد يا حبيبي يا محمد يا محمد يا محمد يا حبيبي يا محمد فجانا كله خير البرية مدركا يا زينا وأجب كله خير البرية الجمال كله غير البرية مدركا يا زين والجمال كله غير البرية مدركا يا لو صب لو فيك لو حلم ضلني أميتام نفسي باب فريق المكر الجمال كله يا زين وكل غير البرية يقدر بيبان تمرنا رزق كوكو مانغو بابايا خزر الجنة كله غير البرية مدركا يا زين كل خير البرية مدركا يا سيدنا ببرية والسجايا والصلاة مع سلامي النبي خير الأنام وعلى صحبه كرامي آلي خيرها عينه تسبي الغزالي شطر بوب رك لا لay firi pour nga xam taaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aynuhu bëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tësbi الغزالي tësbi day jar maanaam jàpp njaam kuj bee kéwal ni mu taaroo ni mu rafetee nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jàkkaarloo na kéwal nga gis bët ya bu sànnee bët ya ndax lay weex dafa àgg ca tar lay ñuul àgg ca kukku nee na bu sànnee bët ya moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ni gisoo kéwal ndax taaru bëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax lex ya ndoxu wurus mooy traversé ca lex ya sama Alaaji Maalik ne ka anna fi xaddi ما أطوب جرى ملائك المجهول جدران
booba kër ñoom oustaz Madji Samb daanaka keroog ba ma ñëwee ba Chérif ñëwee batam la def ci ab valise muy ay mbubb yu bëri mu ñëw jox ma ko loolu moom fàtte na waaye man fàttewuma ko ndax booba gën naa nekk ndaw te ndaw dafay capté loolu duma ko fàtte te nga jooju nga ma defal boo ñëwee fii su ma toogee ak Thierno nii dinaa la ko wax tabarakallahu nee na safee na fi kon nag te daje bi am nañ ci yaakaar ndax daje bu fa sëtu Thierno Djiby nekkee doomu Thierno Djiby sëtu Seydina Mohamed nekk fa doomu Baye Abbas Sall nekk fa sëtu maam Limaamu nekk fa sëtu maam Abdou Boli Fall nekk fa jataay ba diine nga fa
fii mooy xadara Cerno ñëpp bu ñëw rek moom diine ji Cerno diine ji moo fa ñëw buñ ko toppee moom daal xam naa ne Cerno xadara lii daal lii moom dafa ala daw me moom lii daal moom tabarakallah xam naa ne daal imam ko may war lay ñëw àjjuma di jot fardun samadun rabbana yërëmal say jaabur yàlla buñ ko toppee mu guddi te ñoom imam Abdoulaye Hadj Mayoro mi am na yu leen di xaar te jotaay bi yàgg na te lii nag sax du sax xorma ñu téye fi téye bu yàgg bi ndax sa maam sëñ Babacar waxoon te ëddëbu fi li bëri cheikh jamono ne na waaye boo amee lu jëf waay danga koy téye ba doyal rek comme asamaan daal bu wàccee dafay gaaw
tabarakallah. وإن دخلتم لدور لازم أبدا ففي الإثاءة حرمان وتختار ما حرمة الشيخ إلا حرمة الملك المعبود فاحترموا في ترك ذا عاو. هنا شيخ سولار يتينا ندوم شيخ عبد العزيز مسلم يوم جزيرة سين باوكر نيجي جرود المتوك جبل ترود مصل بالمان مويتو ñu ko papa doo jug ñu ubbi la raw jug nga dugg ne ko xas nañ ko tëj urus naa connecté wu ak seen Babacar di déconnecté wu ngeen dugg ci biir ndax taw kon nag ñun rek ñooy lëng suñu sëriñ si te naan sama xarit ñun rek ngir wàcc nag ak mbaax si Cheikh Tidiane si waajal ko sëñ bi bëgg naa di la jot fu ma toll bëgg naa di la gis fu ma toll sëñ Cheikh ne ko nga am doom ma tudd nga bëgg a takk jabar ma takkal la nga def toj ma intervenir defoo desoo gis ko mënta ne waaye seen jotaay bii de ñu ngi koy béggee lool waaw seen jotaay bii ñu ngi koy bëggal lool te it ñun gisuñu mag ñi te bëgg nañu li mag ñi mosoon bu ñu gisee ñu ne nii yéen dañuy daal di pannamtiku ci yéen ngir la leen mag ñi waaj bàyyee ngir di ñu ci mosal loolu moo tax ak Thierno Ahmed Tidiane tabarakallahu. sëñ Sam loolu nga wax. Haj Mara nee na loolu ñu wax. mooy wàcc gi. mooy wàcc gi. sang pur. mu ngi sang pur. ñoom boo jaxasoog ñoom. da ngay mujj jaaxle. sax. ndax seen mbaax. te maam Cheikh El Hadj Malick. bi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam. ci jikkoom ya. dafa ne wa alyanu naas. dafa ne moom yonent bi wa alyanu naas. nit ñëpp. moo ci gënoon wàcc moo ci gënoon a nooy gën ca wàcc. Seydina Ali. nee na personnalité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo ko gisee. da nga koy ragal. ndax xëy na boo jaxasoog moom. waaye boo jaxasoog moom. da nga koy bëgg. doo bëgg a teqalikoo. man ra'aahu. badihatan. haabahu. wa man ahabbahu. wa man xaalatahu. maarifatan ahabbahu. dëgg la. loolu nag dafa am xasida bu ma defoon ci Cerno. nee na loolu nag moom dafa am xasida bu mu defoon ci Cerno Ahmed. waaye bi ma koy tagg. dama ko wax ni ko. daf ko wax ni ko. tafawwaqta. haamatil ula. متواضعا أيا نجل جبريل أتيتك شاهدا لما نكو تفوقت يوم هامات العلا نجبحتنو كاوي كان بوب كاوي هاما موي كان بوب هامات العلا ماني كان بوب كاوي كاوي نكو يو تشام waaye bi nga ko kawee ba pare da nga caa yokk ak wàcc na ma ne ko ayaa najla Jibril mu ne ko yow doomu Cerno Jibril ataytuka shahida dikkee naa di la seede waaw kañ maa ñëw sa kër gis loolu ma ñëw di ko seede ngir wàcc ko pour man de ma fii tabarakallah kon nag seede yooyu rek moom lañ doon seede ci shérif mi ndax boo xam ni boo yéegoon ci kaw ñëwut échelle fekki la boo wàccee ci kaw moquette bi dangay noppal nit ñi rek waaw boo wàccee ci kaw moquette bi dangay noppal nit ñi boo xam ni daal boo yéegoon ci kaw ñëwut échelle boo wàccee ci kaw moquette bi dangay noppal nit ñi waaw te nag doy na ci teraanga yow rek la fi sama gis yàlla doy na ci teraanga waaw doy na ci teraanga yow dong mu la fi sama gis yàlla tabarakallahu kon nag yàlla
barkeel teraanga jooju nga ñu defal mënuñu ko noppi waale moo fi indi yëpp tabarakallahu moo fi indi way yeeg lépp teraanga jooju lañ doon seede rek ñu delloo la nga continuer te jox Thierno mu jox sëriñ bi incha allah. waaw Sam jërëjëf xam nga ku baax lu baax rek lay wax soo déggee ñu naan diw kilifa la mooy suñ ko nee kii gis fa yëpp nag yu baax ku mu àndal lu baax la ku mu àndal ku baax la lu mu wax lu baax la lu mu def lu baax la lu mu digle lu baax la lu baax lay wax lay xalaat moom lay jëf moom lay yéene waaye Sam nañ ne xeer ci biir xeer jamaa xeer ci biir xeer jamaa ndox yëpp yemuñu ndox yi yemuñu de am na ndox boo xam ne ku la ko jox nga tuur am na ndox boo xam ne ku la ko jox nga sekk am ndox boo ku la ko jox nga xëccoo kon ndox ci biir ndox Zamzam ndox la de eau minérale li koy jënd am na ndox yoo xam ne kenn du ko jënd am déet tey mooy at bu njëkk ci weeru tubaab mu tax di sànni mbés yi am ñu ko tal am ñu ko talul am ñu bari ñu génn àdduna ci diggante bi am ñu feebar ci diggante bi am ñu wedd ci diggante bi am ñu saalit ci diggante bi am ñoo xam ne dañ leen nawoon kenn nawatu leen am ñu daan maye bu ñu ñoom la ñuy may am ñu gisoon gisatuñu am ñu doon wax waxatuñu am ñu doon dox doxatuñu li ci gën a gàtt rek mooy gis ngeen masque yi def ñun ñëpp ay chinois ba ko gis dootoo ko xàmme da ngay nuyoo di seen rek di liyaar moo tax ñëpp sànq bi la ñuy wax sànq bi naka def ay tànn ak bàjjen ak dafa rek doo xàmmee kenn daa ngi nit ki muñul ba ne la man la diw li xàmmee woon ne rek wala si laaj moom ñëpp la yàlla def chinois moo tax ba nga wooyee laa ilaaha illallaah jël eey lu yéene xam nga dafa am tubaab lu muy wax nasaraan bi lu muy wax physiologie ak morphologie du benn te ñun ñëpp ay nit lañu mais joolaa ak balante ñu róowul soos ak naar ak chinois ñu róowul ak indien ku ci nekk pourtant ñëpp ay nit lañu organe nit rek nga am dëgg mais niñ ko agencé bokkul ñi dañoo am bëñu sew ñi am bëñu ñi am bëñu am la ñëw ñi am ñu bëñu am espace am ñu tuuti bëñ am ñu dem di bëñ bokkuñu bakkan yi bokkul jëy yi bokkul kanam yi bokkul nopp yi bokkul loxo yi bokkul taille yi bokkul couleur yi bokkul karaw yi bokkul bët yi bokkul làkk yi bokkul air yi bokkul moo tax xorom yi aussi bokkul ba nga la dëgg kon nga seetu tamit tumuraan seetu ci boppam mooy tumuraan kanam soo mooy bakkan xam nga lu yéeme dafa am lu yéeme lool waaye gis nga saam yàlla moo ko may te koo fekk ci mayam buñ ko toppandoo mayu jàmbur soo ko toppandoo rek xeeb sa may Xalifa Mbaye dina ne kàkkatal da doon toppandoo ramatu ci doxin bi mënul na muy doxee moo fay fàtte na muy doxee dégg nga mu ne sax man tubaab nee na kàkkatal da doon toppandoo ramatu ci doxin bu muy doxee ramatu picc la kàkkatal xam ngeen ko moom mooy tanale moom waaw moom jéem mënu koo toppandoo moom bëgg a dellu ca doxi moom doon doxi ba fàtte ko am nga lu yéeme gis nga golo day boot doomam yéeg ca kaw garab jël loxo bi ak loxo bi képp baaraam yi tëdd di nelaw te du daal
waaye du ko ci toppandoo ci toppandoo day na waar gis nga sama papa daan wax ne ko tolloowul yut pour mbokkandoo moom coro xaar na dégg ngeen li sama Thierno wax mu ni yéyandoo koo tolloo ngaam ngaam yu rëy ngaam yu tuuti soo leen yéyandoo rek nga xam ne bokk ci gis nga tey bésu sant yàlla bu rëy yàlla dajale fi ñii te kenn woowul kenn neexul ci kenn waaye ku ne am na loo yëg bu sa moroom yëg te ku ne nag da nga def ne yow rek yaa yëg yëg yi neex loolu xam nga day yëg yenn saa yi nga yëg ba ëppal waaw benn waaye bool ba teg rek mu jonkon moo fay njëkk moo fay mujj ñu teg bool yi rek mu naan ak a neex ak a neex benn waaye ko dimbali rek daal di jax loxo bi dafa jógal ñu ngi neex ne léegi mu naqari soo ko toppee neexaay bi du def. gàmmu Louga de Cheikh bi dem ci daara Cheikh Ndiol bi ñuy dëkk Thiaw gàmmu Louga bu Seydi Djamil dafay ñëw ci dal bi lu ñu teg cere baase mu ni ma ñam tufe mu ni ma ñam daal di jël tuuti bois bi ñam ci génn ci yam ci kuy jaay mburoog ndambe mu jënd ci ñaar daal di lekk yëpp naan ko kàggu tàng xëm mooy yéen nag dem ci kaw rek la yam rek ndeewu dañ may wax yàlla bu gis ñii dañoo def lu ma neex ñan waa ka sëñ Abbas ndeysaan macha allah seen waajur dafa dem fekk wahabi yi nga xam ne ca Arabie Saoudite ñoo gën a contre tariqa ñu wax Cheikh Ahmed Tidiane lu mel ni xeme waaye li mag ñi doon wax mooy ku ñu fekk ak sa rakkaan ni nga mel ak li nga am dañ lay bàyyi nga ñëw ni nga mel ak li nga am fexe ba ñoom ni ñu mel ak dañu am nga yóbbaale. Kala wax ci Cheikh Ahmed Tidiane moom mujj moom njabootam mu ñuy financé école bu ñuy jàngalee arab ak diine di fa yónnee ba ñuy jàng mais li yónnee ci sëñ Abbas radiyallahu taala mooy xàmmee woo ay doomam ak yeneen doom doomam yi dañ ko daan leen ko mayoro bi xam nga lan ci am sant nga rek mais ñi mu jurul sax ñoo ci ëpp rek que ñoom man dama daan fekk papaam fii Kastoor ak jëppal bii tey soo ay doomam demee ba ubbi télévision doomam demee bay tabax ay daara gis ngeen police jëppal bii ak bureau des passeports liñ fa dañ daraan ñëw ñu am fu ñu jullee ñu def fa jàkka ci biir ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak xam nga dafa am yoo xam dafa dal xel xam nga sànq yaa ngi wax rek dafa jël baatu sëriñ xaraf bu nekk mu tàgg ci Cheikh Ahmed Tidiane loolu yëpp dañ ci war a jàngatee mooy ñu maslawaa ci diine ñun ñett lañ mën yéemu ñun ci yéemu lañ toll maa xam nga ne maa Sénégalais defagul marché defarul ko dañ koy def weñ boobu ñu jël leen dóor ci bandi fi ko ci defaruñ ko dañ koy def defaruñ pont ak ñoo mën a yéemu nag loo wax ñu la des tey dina yéeme na te kat moom gisul yéeme moom yéemewul de suñu yëpp ci ëskay la ak commentaire ak soo defee waaye ñun ana suñu taxawaay tey diine ji li mu laaj monde bu moderne bi li ñu laaj
jumtukaay lu mu laaj ana ci suñuy taxawaay nan lañ ko war a jëfandikoo ba ñu ñu nañu xool ñu nañu ës kay waaye dëkk boo xam ne ñëpp dañuy jàmbat ak i commentaire tey ñu ngi ci làmb suba ñu ngi ci mbalax gannaaw suba ñu ngi ci politique gannaaw suba ñu ne courant yokk na ak li xew lan lay wax dégg nga li xew réew mi laa gis sàmm ñoo xam ne sawar jël kalandoo jël taxi jël kalandoo ak bokk yi ak kaar wàcc nettali jëlaat kalandoo jëlaat taxi jëlaat kaar pour nettali te chaque jour lañ koy def mooy yéeme na man temps boobu sax moom a njëkk jaaxal temps boobu waaye sàmm tey li ma bëgg ñu wax ko tey te chance bi ñu am tey maanaam wax na ko sànq dafa ne mayoon dafa ñëw yëf yi yokku waaye nag ku sañoon nag fay ku mun nga fay nag sañ nga sant nag xanaa. te dëgg la. ñu defal loo mun nga fay xanaa sañ ngaa sant nag. sañ ngaa sant kay. fii de kontaan na ndax man Moustapha Sall sama kóllëre Abdou Fatah sama kóllëre lu bëri ci ONG yu bëri ñoo am di ko dox ñi ma ànd ak Thierno nii ñu def cartable de l'espoir dem ci ay village yoo xam ne ay dëkkuwaay yoo xam ne nit ñi amuñu ban amuñu luñ jàngee di fa joxe ay cartable di leen fa tabaxal école am na yoo xam ne ñun ñi fa dem dëkk rek ñun pour dem fa rek mën nañoo sonn ñun te ay cartable yu yore pour dem distance bii rek dem foofu ñun ñii dañoo sonn ndax ay ëkk xam ngeen ëkk ñoo fa nekk ak ay yoo xam soo fa demee nga koy waar suuf si tàkkusaan rek su paasee tuuti dootoo gis sa morom da koy séer soo taalee faar doo gis ñu dem fa di ñaan di leen dimbali ba waxuma sax tali ñëw ba avant tali di ñëw sax ak courant ndox ak yooyu yëpp ñu ne ñuy organiser lu ko neex am na koo xam ne ñu koy fay organiser dafa ñaan ñu ne ko fii dañ fi toogaat fii di fi tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fi jàng alxuraan waaye daf ñu xool rek mais xool boo xam ne dafa mu ne incha allah yéen gëmaguma ko léegi nga am soo fi ñëwaat déw ak ñu tëdd waaye si déwén si ba ñëwee dañoo fekk sax moo am ay hôtesse ñu sañse defar ay bâche courant am ndox ñëw bañ pare waaye xam nga ñu leen ba fekk ba Thierno mu daal di muuñ ne leen ñaan ñaan mu ne ñu ne ko li tax ñu ne bépp xeetu boisson am na fi tey wax na digg bëgg Thierno dafa am na jus de pomme ne ko ah boobu nga xaaral xalaat boobu bu defoon des produits mais boobu moom jënduma la wóor xaaral ñu seet ba xam waaw pour wane rek ni ci jataay yi nit liñ ci war a jëlee mooy ni ñuy déggoo ñun nag Sénégal dañoo am problème mu déggoo problème mu déggoo mooy suñu problème ku lay jox dala naan nii ci loxo loo mën a téye mais ku lay sànni lu lay def day seet nga du la ko xaaj comme yàlla déet ku lay sànni xeer noo koy wax sànni am déet su dee lu jot bokk na naan ko xaaral ko jot wala joxal ko li mu joxal ko ñun problème mu déggoo la ñu am te dafa am ñett yoo xam ne dañ ko bàyyiwul xel fii moo ñu yàqal dañoo mën a miin. miin la. miin lu ñu yàggale dañ koy miin. lu ñu yàggale miin ko. te lu ñu miin yàpp ko. te lu ñu yàpp yàpp ko. gis ngeen Abdou Moutalib am na ñu ko miinoon a miin ba nga xam ne naar ba leen koy woowee. waaw. gis nga benn jour benn am na kenn kuy wax ak moom maam Abdou ba mu wàccee ci oto dégg ko ba dox maam Abdou dafa xam dafa leen yéen waratul si yéen ngeen dëkk ak ñii waratul si yéen koo xam ne da nga war a yem am li nga am mirage ko pour dem gis ko rek ngay dëkk ak moom di ko yeb ba suy dox nga di ko yuux di ko sàllalu saa lee xamoo xanaa xamoo ne yàgg di yàgg bëgg waxuma sax yàgg mais bëgg yàgg ak dara rek dafa metti Adama bu leen fàtte Adama ak Awa bëgg yàgg àjjana moo tax ñu nekk pompe miin bu yëf yi miin bu iblis miin moo tax yàlla ko sujudal mu bañ Moussa wax bi mu wax yàlla bu yomb ci moom moo tax mu ne ko dafa bëgg gis amul kenn ku ci def si yooyu yëpp bu jikko amul
moo tax damay ñaan bu ñu miinante ba yabal xaw ma ne dem dégg nañ ma nag waaw xam nga nag Sam xam nga lu metti ndox amul nga wër ko robinet yi tëj ñëpp kër yi ndox amul mu xiin di taw loolu bu dee mooy lan dégg am na nag ñetti façon dégg am na koo xam ne moom dafa dégg mais ndeysaan kaasu ataay la dégg moom doo koy dégg xam nga dafa am ñaar yoo xam ne sax dañuy ràññee nañ ko ba léegi lu bon ak lu baax xam nga dafa am loo xam ne ci biir baax yi ndax am na lu ci bon dafa laaj ban baax a bon baax boo xam ne ci yow rek la yem baax xam nga ban bon moo baax bon ba yem ci yow mais nit ñi xamaguñu li ko jaar te jaral dafa am lu ko jaar te jaralu leen ak lu ko jarul te mu jaral leen kii dëkk ndox nag da ngay gis koo xam ne dafa dem dëkk moom kaas ataay am koo xam ne moom dafa dëkk pôle bu mag mais pôle bi daa tilim ndox bu sedd kenn du ko jëriñoo am ku gën a raakaani moom dafa indi pôle bu mag ba pare def teg ko ràpp na dara du ci dugg am ku gën a raakaani moom it jël pôle boo xam ne dafa bëri mu feesal ko rek di jëriñ dem yëpp nag ñu réet mooy ko am chance su fekkee détails yu mel nii fekkee ci ay détails yu bari te jëriñoo woo ko ba dee te defaru woo c'est dommage Sam li nga xam ne yéen ci sens bi tey waaw ci mag ñi waaw xanaa foo mën a bokk war na cee wax dëgg yàlla xanaa nag soo ñëwee woon di fërëx soo dem doo furux déedéet am de ñu ngi ñaan bu baax di ñaanal mayor bu baax di ñaanal Sam bu baax di ñaanal takkat yi fi nekk xam nga Sam ñëw ci jataay mën a woy ñeneen woy te woyoo boobu metti na métti na trop nga ñëw yenn saa yi li ko garaaw mooy woyoo wala nga woy ñeneen ñi mos-mosoo ak a metti moo tax yenn saa yi ku mos lu bari nga mos la ñeneen ñi ci des non parce que ñàkk mos la yéen di ñaan non day non sérieux mais fii woon naa fi dama am benn maire ma am benn firikat ustaas la maire bi dëkk ci suuf di jaay ay légumes day jaayale gerte ak kii loolu ñuy màcc mu tëdd si dégg maire bi dama jëppi ustaas ba jëppi waale ma ñëpp wàll leer waaw saa yi ma ko nuyee xam du xam sama sant moom wàllu tax jëppi ustaas bi jëppi waale ma saa yi asalaamaaleykum ko kooku moom ma ne ko man la Chérif ne ma noo sant ne ko Aïdara ne ma Aïdara Chérif su ma ñëwaatee ne asalaamaaleykum mu ne yow kan la kanati na ma ne ko man la Chérif mu ne ma sant ma ne ko Aïdara ma ne lii daal naa ko faj moo ñëwee daal mu jël xaalis bari may ko maire bi daal ko baaxee sànni ko parfum ma ne ko maire xam nga tax ma bëgg ma ne ko oustaz da laa bëgg oustaz yow nag lay waxtaan ñu ngay jaay fii ni mu ko naqaree te amuloo magasin yoo xam ne dañuy jaay nee na li lay teggi bi jënd bi nag da ko métti moo tax man fii laa jëndee bi mu ne ma oustaz nii waaw mu ne ma wóor na moo ko wax mu ne ma moo ko wax di ko def mais da koy laajte oustaz daa xamul lu ndëpp fii oustaz amu fi mais mujj bi buy dem moo lay yéegal ci escalier yi te tànk yi baaxul ba yeggal la ci oustaz mais li ma ci gën a neex mooy weeru koor dina wutu fenn firikat mu neex ko ci kenn du fi dara ndax kenn xamu fi dara oustaz ku ko gën a coofe roofe doore bi dàq koo firi ba ko borom amu fi kenn du fi firi fii incha allah oustaz moo tax jëflante bu rafet dina indi joxe yonent bi saa sam nee na joxe dina tax ki la xamul woon xam la dina taxoon ki la xamoon gën la xam dina taxoon ki la bañoon bëgg la dina taxoon ki la nawul woon nawul loola moo tax nañuy joxante suñu biir te xam ni joxe ci garabu aljana yi la sax leen di wàcc suuf da ngay tabe di tabe di tabe di joxe ba dugg aljana nay tamit garab bu sax safara leen di wàcc suuf da ngay nay di ci dajale ba ñu boole laag yi naan di nga dajale yëpp dajale jàll duma dugal safara
waaw gis nga joxe day tax a am joxe day tax a am waaw xam nga saam yow tabe man dañ la ko jëlee waaw dinaa tabe de. yenn saa yi gars yi dañ koy wax xam nga nag gars yi suñu wéetee la wax la jéewal ba waxoon rek te dajeeg suñuy géer daal dañ leen jay ba am ci ñoom dara mais suñu wéetee dañuy waxante dëgg dañ la koy jëlee xam nga yenn saa yi xam nga sañse yow ñu jox la bilaay saam fu ñu jox boole te yow palaat suur la xam nga dañ daa si dëgg wax nga lekk ko yow kese wax dëgg yàlla. nit ku tuuti ñu jox ko nga di boole te palaat suur su ko lekkee moom kese daa gàtt xel mais dañ ko séddale yàlla yàlla defal jàmm ñu ngi ziar bu baax xam naa nag Thierno moom su sañoon bu yëkkati kàddu mais moom kàddoom leer la maa ngi koy ñaan rek mu yëkkati tuuti kàddu ndax moom yenn saa yi da ngay def ndawal ba def na xam nga ndawal koy sàppali mooy sàppali wallaahi sàppali jigéen ñi xam nañu li may wax su kenn xoromee ba pare kenn jàllaat ci ginnaaw te yëgoo ñu mu fopp la waaye ndawal moom du doy kon nag kenn mbooloo bi sëriñ bi nee na kàddu yi yëpp mat na. mais Chérif. jëf biir kàddu nee na sa biir kàddu jàngale la. jàngale tamit gindi nga xamal nga ni tamit xamal nga ñu ku amoon fii stress. ko képp ku fi amoon stress. walillahi alhamdu génn na ci yow. nee daal sant daal ñenn yàlla stress googu génn na ci yow. may yàlla bu ma sëkk nga am. ne may yàlla bu ma sëkk nga am. te ku am chance rek. tamit ku am chance rek moo lay am. moom moo lay am. sa dimension. sa dimension kenn mënu ko natt. kenn mënu koo natt ci fànn yi yëpp nag. ci mboolem fànn yi nag. su fekkente ne xam-xam la. bu fekkee ni xam-xam la am nga ko ba mu doy. am nga ko ba mu doy. baatinul baatin. bu fekkee baatinul baatin am nga ko ba mu doy. am nga ko ba mu doy. waaye savoir vivre. wante nag xam nag ngay dunde am nga ko ba mu doy. am nga ko nag ba mu doy. tabe. tabe am nga ko ba mu doy. su dee maandu. bu fekkee ni maandu la am nga ko ba mu doy. xam sa zaman. bu fekkee xam nag sa zaman am nga ko ba mu doy. ne loolu itam am nga ko ba mu doy. su dee wàcc boppam. bu fekkee wàcce sa bopp am nga ko ba mu doy. am nga ko itam ba mu doy. niru sa maam it. ne niiru itam ni sa maam am nga ko ba mu doy. ne loolu tamit am nga ko ba mu doy. sëñ Saam. ne sëñ Saam daa tëj làmb ji. ne dafa tëj làmb ji ci benn kàddu. ne ci benn kàddu mu la jagleel. bu mu la jagleel dafa wax ni. dafa wax ni sama maam donc donc moo gis yàlla loolu nag doy na nam. loolu. loolu doy na lépp. doy na lépp nag. sëgëm. sagam nag ñun ku si nekk sa maam yaa ngi wax la mu def te gisugul yàlla. moom mi maamam gis yàlla. moom mii nag maamam mii nga xamante ne moo gis yàlla am na lu mu ndamoo. jërëjëf. ne Chérif jërëjëf. xadara bii. ne xadara bii sa xadara la. sa xadara la. fii. fii yaa fi moom fii yaa fi dogal fii lépp yow. moo tax. moo tax it naru ma woon wax. naru ma woon wax gan bu ñëw. gan bu ñëw léegi dama naan rek dalal sa. léegi daal dama naan la rek dalal sa gan. su fekkoonte ne. bu fekkoonte ni da ngay dalal. da ngay dalal ba pare nga jël kàddu loolu du ko jar. la woon di dëgg. la waroon dëgg mooy nga dëgg nga tëji ma jiital ba pare nga door a tëj. xam nañu nag. xam nañu nag lu ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jël kàddu. ci jël kàddu ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te tey yaa fi suñu Muhammad. yow yaa fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma denc di wax loolu. du ma denc di ko wax. du ma denc di ko wax.
bu fekkee fekkeewuloo zamaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ni su ma fekkee woon zamaanu yonent bi dinaa teral yonent bi dafa ko nangam yàlla dogal fekk zamaanu sëtam nga fekkee woo zamaanu yonent bi waaye nga fekkee zamaanu sëtam defuloo ko li nga waxoon ni nga defal yonent bi boo fekkee woo itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko defal dara kon nag fii yaa fi suñu sang ci mboolem fànn yi nag sa kaddu yi dafa matale lépp nag dara waru see teguwaat wante sa mbaax sa yaatu sa tolloog ñëpp ak wàcc gi nga wàcc mooy tax ñu am sañ-sañ xadara bi bu ñu la gisul ñun ñëpp dañuy manqué waaye nag ñun ñëpp ñu ngi dalal suñu gan bu tedd bii nga xam ni du gan gàng la sëtu Maam Abbas ndax sëtu Maam Abbas ñëw ci kër gi ñëw ci biir kër gi ñëw na këram surtout nag rawatina nag moom ma yoro bii Chérif wax na ko si wax ne Chérif wax na ko léegi ci ay waxam nee na dëkkandoo la nee na dëkkandoo la dëkkandoo gi nag yàlla moo ñu ko tànnal nasal ñu ko boppam ñun xamuñu woon ni doomu Maam Abbas dina dëkk fii si ma xamoon ni man dinaa dëkk fii waaye xool rek yàlla na see ànd bi depuis rakkam Abdou Fatah sëñ Abdou Fatah mi nga xamante ne ni moo yoroon internat bi muy nit ku baax di ku yàlla baax di ku am taxawaay di ku am pas-pas ku am ngëm-ngëm dëkkal ñun fii muy dëkkin gu rafet bu neex itam ñu gis nu mu doon taxawoo askan wi ak njaboot gi di ko yàlla boole lool xoolal rek jirim nu mu mettee ay tuut tànk yoo xam ni amuñu seen ndey amuñu itam seen i baay yow nga tànn dem jëli leen indi leen interne leen di leen jàngal di leen dundal di remplacer li yaay doon def ak la baay doon def ak njàngale nga ñu waroon ca ñoom nga di ko def. xoolal rek loolu nu mu yéeme ak mu kawe te xaddiwu si itam benn yoon saa yu soo ko gisee àndul ak stress xam nga ku yàlla baax da ngay dugg si domaine nga xam ni ñu yërëm la fekk yow miy liggéey loolu mooy li ngay dundal wante nag laa xarwa ne doomu Abbas ko dundoon tur yàlla dund dund yonent bi dund Cheikh la Tijaani ba nekkat ko kooku amee njaboot ne al waladu lu kon nag al waladu mooy kashu abi doom ja mooy feeñal mbootu waajur ci mbooleem fànn yi nag ci jikko ba ci doxin ba ci lépp nag kon bu demee ba jamono soppe na internat bi meloon yàlla dogal ñu génne ko tas ko defaraat ko ba mu gën a rafetal yàlla ubbil ko xéewal mu génn fii dem feneen mu indi magam ma yoro mi mu dëkk fii xoolal rek ni yàlla doxale mbir te it moom ki mu yore bokk la ci ñun yàlla dogal mu nekk Louga nekk Noo ak suñu wëllëre saa njaay mii nga xamante ne wëllëre sëriñ bi di kenn ci moom ki nga xam ni ba ma koy gis ndax benn yoon laa ko gis dama ko gis rek nekk bëgg naa la bëgg nañ nekk xarit dama bëgg nga ñëw fekk ci ma Dakar yow daal man mii maal tànn sa bopp xamuma woo amul woon ni ne moom tukkikat xamul woon ni Louga la da ko gis rek mu ne
lii Chérif wax léegi am na si ñoo xam ni da nga naa leen jàkk rek am lu lay xëcc ca ñoom nga bëgg leen am ñoo xam ni da nga naan jàkk rek mos di soof la Chérif moo ko wax léegi si bi kàpp waaye ba mu ne jàkk wala de bu mu ne jàkk góor gi di saa jaay léppam daal yàlla dogal mu neex ñi fasante ko lëre ba tey jii sama turandoo mu ngi daaw ci biir këru saa jaay moom te li si gën a yéeme dafa dem France taawam feebar mu woo ko mu ne ah Thierno sama taaw mi nga xam ni moo ma yoroon sama lépp dafa feebar dama bëggoon nga gëstu ma bi ma ko gëstoo la ma ca gis neexu mu woote suba gi mu ne sëriñ bi loo gis ma ko ah li ma gis daal nee nga ñaan rek te suba ga mu woo ko mu ne yàlla daal def na lu ko soob ma ne nag mu ne ah comme man maa jógoon volontaire nekk bëgg naa la sopp naa la jënd naa la xarit du yelloo mu nekk fii te du ma dem assisté ji ca dëj mu sol daal la fii bàyyi voyage dem Italie mu ñëwee fekk fa mbooloo bu rëy bu yaatu ñu def ñaan yàlla yal na ko yàlla may remplacer beneen yàlla dogal ci at booba bi muy ñëwaat foofu tournée yi commencé waat yàlla dogal même date bi ñu war a ñëw Italie mu ne ah Thierno daggoon naa billet ba noppi te damay def waaye maa ngi xool ndax mën naa changer billet bi wax ko lu tax de ndekete booba soxna si dafa wan na lool ñu ne ko na ñëw léegi quelques fan rek soxna si mucc bu mu amee doomu góor te si même jour bu mu ne cëpp rawee na jour boobu la doon ngénte mu ne ah léegi daal Thierno tuddee nañ la doom xam nga loolu rëy la te muy benn at benn bés bu mu ñëwee rawee na kéem dal bu rëy bi moo nekk ci biir Eliman woo mu ne ah am na lu xew de mu ne lan moo xew mu ne ah sama papa de am na doom ne ni mu ko waxee la bëgg na ko waxee ni mu gën a rafetee waaye tukulóor nag ci biir wolof foofu ngeen mën a jël ndax noonu la tudd mu ne ah yow dañ ko tuddee mu ne ah yow daal lañ ko tuddee mu ne ko mu ne ko waaw fekk nag problème amoon na ci biir Ravenna ndaxte ñaari kilifa yi nga xamante ñoo jiite maanaam mbootaay ñaari daayira jubóowuñu seen biir bi Ursum Diop moo ko yor bi Aji Maada moo ko yor te Ursum xaritu Saa Njaay la di xaritam wante nag ci biir jàppante nañu dootuñu tuddal Aji Maada jàppante ak Ursum mbir ma jaxasoo Sëriñ Mbay xalifa général Tijaan ñëw fa ngir jubóo la leen ñu xeex ci kanamam di jàppante fa Sidi Ahmed ñëw fa ñu jàppante itam ci kanam bi ma agsee mu ne ah dinaa si dox Birane si ne ko woo ko ne Thierno dégg naa ni nee nga da ngay dox ci lii mu ne bu ci dox bu ci wax ndax joxuñu kenn di jëf mu ne ko waa baax na mu ne ko ah kon baax na bi xale bi juddoo te Ursum yàlla dogal amul doom biñ ko tuddee
mu ne Idrissa Gueye ah doomu man leen tuddee doom yi te Ursum amul doom ndeyale naa te Ursum moo Sa Ndiaye du ñu jubóom Sa Ndiaye bii jur doom ñi ñoom ñaar jubóowuñu mu ne ko ah loolu daal boo ko defee te rëy la te Ursum mooy suñu njaat ñu te eggagul kër ci yoon bi daal di wax ci sëriñ bi ñu agsi fekk Ursum mu ngi préparé lal pour teraange yu mel noonu bu ñu agsee Idrissa ne ah Ursum am na lu xew de mu ne ko lu xew mu ne ah Sa Ndiaye de am na doom mu ne ko wax de bu amee doom nag Thierno de lañ ko tuddee mu ne ko Thierno mu ne Thierno de nee na yow la ko ndey la bu mu ngi doon lal rek dem mu gaari toog mu ne lépp lu ma Sa Ndiaye defoon mu ne lépp lu ma Sa Ndiaye defoon jéggal naa foofu si saa si jubóo ba daal di commencé am day wax rek dafa nekk dafay wax rek dafay taarix mbir bi jaaree waroon dugg si waxtaan bi si loolu la yàlla dogal ba jubóo am ñaari daayira yi di togloo leen ñu akolaat ñu foto leen dugal si réseau yi ñii ne lii mënul am ndax kenn yaakaaru ko woon kon Sa Ndiaye foofu la sokke ko mu tuddee ko doom ji at bu jot bu dem Louga gërëm lay yegg sëñ Mayoro bi ñoo koy gàttal foofu ñoo koy teral ñoo koy dalal lu muy am yëpp ci seen loxo lay jaar te léegi yàlla dogal nañu dëkkandoo fii xool li yàlla na sëñ kon nag fii sa ëttu maam la sa ëttu waajur la sa ëttu bopp mbégte bi ñu am tey dafa yaatu lool am nitu yàlla bu fi ñëw wàcc fii taataan fi wàccee ñu fi yiw loolu du lu yomb surtout nag ne rawatina nag ci bés bi nga xamante ni daj ñëw na muy aljuma bii di premier ci janvier loolu nag lu rëy la de baatin bi feeñ na ci biir woy yi xool leen rek woy yi nu mu neex kenn bëggul woy yi nga xam li fi indi saam kenn xamul léegi ci ngoon léegi yëg ni kat saam nga fi ñëw te xoolal ni mu ko defaree fii nag xadara yonent bi la sëñ fii yàlla rek fi suñu xadara bii tijaan yi murid yi laay yi kunti kunti yëpp ba ñoo fi ñëw jotaay bi rek wane na kon nag dañuy lay jox kàddu bi nga ñaanal mbooloo bi soo ñaanul sax jëlal benn kàddu xam naa ni su la mbooloo bi xoole nee na jàpp xam nañu gisin bi dina am lu mu def ci biir xol ngir yàlla li la yàlla jox Mara mi ne oustaz Mara mi di kenn ci kër su fi nekkul nu mu dogal fii loolay am su fi nekkee lu mu dogal itam loolay am ne ngir yàlla xam-xam bu sell xoolal rek nu mu maîtriser jàng xam-xam xam nga moom mii valeur nit dëgg-dëgg da nga war a am valeur bi lan la du taar bi du judd bi waaye la nekk ci biir la muy dégager maanaam mooy valeur su jëlee kàddu doo bëgg a mun a jëriñ kese la ay kàddoom jëriñ kese la am na kàddu yoo xam te day ànd ak leer kàddu sëñ Mara dafay ànd ak leer ndaxte sa way jur jëlawoon ba agsi fii ñu bari dañuy yaakaar ni jàngkat kese waaye nitu yàlla pire te borom kun fayakun
kon nag bu ñu amee lu mel nii ay borom kun fayakun dong daje ne Thierno sa bañ naa mën a wax ndaxte xamul fu kun fayakun bi jóge kon fa tabarakallah kon nag fa tabarakallah suñu waxul sax doy nañu sëkk Mara jërëjëf oustaz Mara jërëjëf biñ la séenee nga ni tël biñ la séenee nga ni tël xam nañu tey fii Adnan bi agsi nan la ko firee woon dafa ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na imaam ba ca Adam waaye fa ñu yam loolu ñëpp ma ko ñëpp yam mooy juróom-ñaareelu maam mooy Adnan fa la loolu la yàlla doon billet yi nag yi Sénégal billet yi seen Adnan loolu yàlla doon mooy billet yam mooy 10 000 moo tax ku ko jox 10 000 mu ne yaa ngi ca Adnan waaye yëre yi am na Adnan waaw ba léegi cëlin bi am na Adnan cëlin bi am na Adnan doxin bi am na Adnan kaddu yi da am na Adnan kon ne moom ci boppam jëmmi Adnan kon nag jërëjëf Hadji Mara boo ñëwee soo ne tël soo ne tël te xam nga moom Mara doxinam dafa rafet doxinam dafa rafet ne doxinam dafa rafet xam nga poos bi du koy duy wuure mu ne nii moo ci nekk ne xamul ne la ko nekk ci poos yi suy dox nii da nga gis léegi buy dox da nga gis poos bi da nga gis poos bi di jaay day fa tabarakallah lii dafa neex lii mooy aljanna aljanna bëri ña demoon ñëwaguñu xamuñu la fa ne waaye lañ fa ñor mooy bànneex te lii waaye lii amuñu lépp lii lii bànneex la kon aljanna kon nag jërëjëf di dalal soxna yi lu ñu bokkul tey ñoom soxna yi du dem jamono bi ñu zaman bi ñu toll nii jamonoy jigéen ñi la yàlla moo leen ko jox defal leen sëriñ bu ànd na jigéen du dem fenn politicien bu ànd na jigéen du dem fenn góor ñi bu ñu ànd na jigéen duñ dem fenn xadara yi léegi bu ñu ànd na jigéen du dem fenn moo tax ma ne kon ndax mu ne góor ñi bu ñu xafee léegi jigéen ñi nangu jumaa yi suñu nangoo te buñ ko nangoo ah ñooñu ko pas-pas de su dee ñàkk bi bu dee ñàkk bi ñoo si gën a gaaw a joxe kon nag fa tabarakallah di nuyu jigéen bu jàmbaar ku am valeur ku am qualité ku baax ku yaatu jóge fu baax muy soxna Ayda Seen Laay mii toog aljuma bii passé fii la xadara aljuma bi tey fii la xadara surtout maam Limaamu Laay ne surtout maam Limaamu la te la ca maam sët koy jël ba yow ma xiyam dégg nag waykat yi di ko way te déggal na ko itam ne soxna Ayda ku baax yaatu na oyof na sell na tabe na xam na boppam te yow wàcce na boppam képp kuy ànd ak moom xam nga ci moom ci lii li ko gën a yéem aljuma bii baax bi ñu koy présenté dañ ko jaawaat la ci présentation ka mu àndaloon rectifié présentation waaye moo ngi toog di ko xool ni mu ko xoolee ak ni mu ko àttoo tuuti mu mat mu ne lu tax ngay wax bàyyi c'est-à-dire que bul feeñ kon nag fa tabarakallah fii ci kër la suñu jigéen yi fi nekk yëpp ñoom ñëpp ñoo ngi fi ñoom soxna Hawa Kébé ngi fi ñoom soxna Fatou Diop ngi fi soxna Jeynab Ndiaye nga fi ani porte parole bi xam naa dem na jàpp ne soxna Binata moo ngi fi Khadijatu Diop moo ngi fi ay ne soxna ay dem dañ laa guddee seetaan ci télévision bi ba bët RTS moo yoroon animation RTS bi yëpp
ci guddi gi yëpp moo ko yor yëpp moo ko yor waaye soo ko gisee waaye boo gisee doo xam ne mi ngi toog doo xam ne mu ngi toog kon xadara bi kon nag xadara bi bu nekk qualité bu nekk qualité bu nekk mu ngi fi kon nag fa tabarakallah ñi def sëriñ bi nuyu nañu mbokk mu yëpp nuyu ñu mbokk yi yëpp Sam jërëjëf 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 jërëjëfati jërëjëfati sa cofeel si ñun sa cofee ci ñun daf ñuy yokk ndax ci ñun amuñu ku dul yonent bi amuñu lu dul yonent ñun amuñu ku dul yonent bi lii ngay def lii ngay mënuñu ko suñu bopp mënuñu ko suñu bopp te daf ñuy bëgg te def ñuy bëgg te bëgg nañ ko lool te bëgg na suñu sago ñu mën ko ak ni ñu koy baarale ak ni ñu koy baarale ni ñu koy woye ni mu neexee ni ngay xoromale waaye nag yàlla moo yore ma yow moo koy jox ku ko soob yow mi la ko jox amuloo mbañ ci Sénégal amuloo mbañ ci Sénégal ñëpp la bëgg ñëpp ñoo la bëgg ngir yàlla ak sa yar ngir yàlla ak sa yar ak sa teggin ak sa teggin sa ngëm-ngëm sa pas-pas ak lii la yàlla may may dëgg nga am may dëgg nga am may nag di mot may nag ku mat ni la yàlla bindee ni la yàlla bindee moo gënoon baax moo gënoon baax moo gën a baax moo gën a baax métit bi rek métit bi rek li nga dul gis li nga dul gis soo doon gis ba doon gis dukkal àdduna dukkal aduna dafay ëpp dafay ëpp dafay ëpp xoolal bayit boo jël bayit boo jël Sam eggali la Sam eggali la bayit boo jël bayit boo mën a jël rek Sam eggali la Sam eggali la lu mu dégg enregistré na ko mokkal na ko may la loolu may la déggal baat bi déggal baat bi bu sew bee bu dijj bu sew bee bu dijj ak bu ci digg bi ak bu ci digg bu si nekk rek bu ci nekk rek nga foog ni bii moo gën a nga foog ni bii moo gën a neex may yàlla loolu may yàlla la mënu nañ ko suñu bopp mën na luñ ko suñu bopp moo tax mooy société lii nag mooy société kii day mën xalam kii day may xalam kii di mën ndënd ñii di gitaar ñi fa ñëpp dajale mu neex kii di way kii di way kii di firi kii di xutba kii di xutba kii di ñaan mu neex loolu mooy société loolu daal mooy société bi kon nag jotaay bu neex la maa ngi souhaité ñëpp nag ne mu ngi souhaité ñëpp nag bonne et heureuse année bonne heureuse année bonne heureuse année naam